mbokk yi ñu ngi leen di nuyu am mbégte teew di leen waxtaanal tey lu jëm ci wàllu mbiru li nga xam ne mooy phénomène la parce que phénomène la ndax li ci ëpp ci nit ñi dañ koy faral di jooy seen mbokk Madiodio Diagne nekk médecin traditionnel nekk gëstukat jëm ci wàllu médecine traditionnelle tey ñu ngi waxtaan ak yéen ci lu jëm ci macha allah mbiru développement sexe nag bu ñu ko waxee moom mooy awra bu ndaw. bëri na ci góor ñoo xam ne dañ koy faral di jooy mooy awra boo xam ne dafa tuuti waa illaa sax li koy def gis nañ ne ci ëpp macha allah feebar la mais am na ñoo xam ne aussi macha allah gis nañ ne seen taille normal vraiment tuuti na tuuti boo xam ne xëy na dinañ def kersa parce que am na feebar yoo xam ne wala xeetu jafe-jafe yoo xam ne ci wàllu góor kersa lay doon ci macha allah doomi aadama bi tey nag ñu loolu tax ñu dem gëstul leen ay xeetu garab yoo xam ne macha allah lu naturel la yoo xam ne incha allahu rabbi nit ki bu koy jëfandikoo dina ci gis résultat bi nga xam ne nii dina sax weesu njortam ndax dañu foog ñu faire comprendre leen li waral nit di manqué sexam di néew maanaam di am rétrécissement nga xam ne boobu feebar la wa illa sexam di am taille boo xam ne taille bu gàtt la beneen bi des aussi nit mooy soxla chaque fois ñuy doomi aadama am développement ci wàllu yaramam rawatina ci wàllu sexe tey nag ñu indi leen tubaab tuddee 18 centimètres ku dégg 18 centimètres rek gis melukaan bi peau bi mel ak li ci nekk macha allah di nga xam ne li ko tax a jóg mooy yokk awra maanaam développement mu am ñaari peau nag am peau bu mag am peau bu ndaw mais lépp nañ leen expliquer pour transparence ngeen xam ne traitement bi ñu leen wax conseiller leen ko wala orienté leen ci dañu traitement boo xam traitement bu naturel la tey nag moo tax ñu dem au fin fond du Sénégal dem jënd leen fa ay graisse yoo xam ne sont spéciales ñu koy faral di dégg nga dégg graisse su yeew ñëpp koy dégg graisse su mbëtt di ngeen koy dégg sax des fois ci yenn nit ñi di ko wax ci développement jëm ci développement sexe mais réellement est-ce que moom kese lay doon déedéet dafa am ay composition yoo xam ne bu ci àndul di nga bëgg ci sa wàllu awra parce que doomi aadama cëram séddit la séddit boo xam ne bu xelam nekkee ci sëy dafa am deret yuy solu foofu deret jooju nag dafa war a doon deret de qualité ndax damay faral di wax ne bëri na góor ñoo xam ne maanaam lu tubaab tuddee paralysie maanaam de nerf maanaam seen système bi nga xam ne moo war a def action pour bu ñuy sëy des fois système boobu dafay mel ni lu paralysé parce que lu koy doxal mooy xel mooy lan mooy cerveau doomi aadama bi mooy permettre que nit ki bu xelam nekkee ci sëy des fois gis góor ñoo xam ne naan la aw ma appétit sexuel maanaam sama xel sax du nekk ci sëy kon kooku xam nga cëram du taxaw mu am góor boo xam ne cëram dafay taxaw mais bu taxawee du développé du am taille normale ku ne am nga sa taille normale ku ne am nga taille boo xam ne moo adéquat ak sa cër moo xam 7 centimètres la moo xam 18 centimètres la moo xam plus la mais l'essentiel mooy que nit ki dafa war a am taayam normal boo xam ne dina yëg ne ci wàllu awraam développé na ba nga xam ne dina mën a sëy normal donte nag comme ni mu ko waxee li ci nekk ci manque développement feebar la feebar yooyu nag lañ leen expliquer moo la ñu jël composition produit yi leen war a expliquer tey pour ngeen comprendre mu am ay poudre yoo xam ne ñu ngi ko jëlee ba Niger moom lañ composé ak graisse bi nga xam ne moom mooy graisse mbëtt bi ak graisse su yeew bi nga xam ne ay composition naturelle la yoo xam ne lan lay permettre que ñëpp xam ne ni la puissance bi am ci yeew macha allah ci wàllu cëram mais principe actif yi ci ne ci wàllu graisse boobu mooy permettre di dilater mooy di yokk maanaam sidit bi di ko permettre que siditu góor gi di mën di am développement macha allah rawatina nag deti mbëtt bi nga xam ne di ko permettre mooy résistance maanaam dëgëraay bi tax parce que nit cër mun na développer lâché wu amul sens ndax sidit la sidit boo ko tegee lu attanul day dem ba dafay bàyyi mais nag pour mu am résistance ba mun a taxawaay bu dëgër foofu mu am composition maanaam ñaari graisse yooyu mais am poudre boo xam ne particulièrement ñu ngi ko jëlee ba Niger nga xam ne poudre boobu dafay permettre que góor bi doon góor cëram mun a taxaw bu baax a baax pour que nga xam ne buy sëy boobu dina permettre que mu am résultat yi mu bëgg mais du am benn conséquence boo xam ne dina bëri si ñoo xam ne tey ñu ngi jëfandikoo ay produits yoo xam ne ay produits yi sont pas des produits yi tax
ñu mun a wax ne développement dina am bëri na ñuy jaay fii macha allah bëri na mais nag ñu gis ne li ci ëpp ci nit ñi ñu am résultat bi ñu soxla ci temps bi nga xam ne moom lañ def temps de record ndax loo gis am na temps développement bi ne leen expliquer encore am na ay xeetu reen yoo xam ne macha allah ñu ngi nii ñu leen di woon mu reen yoo xam ne ñu ngi ko jëlee macha allah ci maanaam Afrique la ne surtout particulièrement Côte d'Ivoire nga xam ne reen la yoo xam ne tey lan moo ko tax a jóg parce que gis nañ ne comme ni ma ko waxee sànq feebaru développement mënut a am tant que feebar amul feebar yooyu li ciy gën a ràññale nag bokk na ci hémorroïde bokk na ci ndoxu siti ñiy faral di jàpp nit ñi ba tax damay faral di wax ne ndoxu siti toxique la boo xam ne dafay affaiblir li nga xam ne mooy qualité de sang bi tax góor bi war a am maanaam développement sexuel bu normal maanaam awraam taxawaay boo xam ne dina dëgër durant temps bi muy sëy mu am ci satisfaction nit ñi seen problème yépp mooy loolu mais loolu nag dafa ànd ak ay xeetu maladie ndax nit ki mënut a tëb rek ñu ne la sa cër mënut a développé nga sentir ne développement amatul à cause de quoi kon am na lu ko indi la ko indi feebar la feebar yooyu nag mi ngi ci biir te boo ko fajul damay faral di wax souvent di nga dégg naa la man de maa ngi diw mais résultat bi am noon naa résultat mais dafa delluwaat te lii li ñu tax a jóg mooy pour nga am résultat boo xam ne dootu fa jógee dafay continuer loo tax ñu leen assuré ne li leen jox li leen ñuy won nii tey muy 18 centimètres bii nga xam ne macha allah composition de reen yi leen di wax moom lañ leen expliquer pour ngeen comprendre que li ko tax a jóg mooy résultat boo xam ne da nga koy yëg mais muy continuer résultat bi nag dañ lay wax durée bi nga xam ne moom nga jëfandikoo produit bi pour mun am résultat bi ngeen soxla kon reen yi bokk na ci li nga xam ne mooy accompagner pommade bii nga xam ne war nga ko diw au moins 2 fois par jour bokk na aussi ren bi ñu koy defee mooy da nga koy xooj parce que gis nga ren bu ne dafa am tolluwaay maanaam sachet yi nga xam ne dinañ leen ko di ngeen ko jënd boo ko jëndee moom ngeen di xooj pendant 24 heures durant 24 heures yooyu nag boo ko xoojee ba pare da ngeen koy sucré da ngeen koy sucré lem 2 cuillères de miel ngeen ciy def yëngal ko bàyyi reen yi ci biir continuer di ko naan matin soir bu dee weeri koor ga boo dogee naan ci bu guddee boo reeree pare nga naan ci développement awra bi diw bi aussi massage la massage bi ñu ko waxee day mel ni loo xam ne rek da nga ko war a maanaam wone ne cër bi da nga koy massage bu baax massage boo xam ne dañuy permettre que pour dilater li nga xam ne moom mooy siddit bi nga xam ne nii mooy sidditu doom bi bu góor gi dafa war a doon massage boo xam ne da ngay sentir ne li ngay diw mi ngi dugg ci biir yaram bi ba mu disparaître ci biir cër bi parce que cër boo koy diw moom massage liñ soxla mooy ci biir lay dugg parce que la muy faj ci biir mais boo ko diwee ci kaw rek du am njëriñ da nga koy diw ci biir di ko masser ba sentir ne produit bi nga xam ne ni moom ngay diw disparaître na dugg na ci biir cër bi loolu mooy massage 2 fois par jour ak li nga xam ne moom mooy yii nga xam ne moom ngay naan par kaasu ataay nga koy naan par jour wala leen aussi comme ni ñu ko waxee garantie produit bi nga xam ne moom mooy 18 centimètres nga xam ne am na pot bu mag am na pot bu ndaw nga xam ne pot bu mag bi ak composition yi muy àndal mooy reen yi traitement boobu ñu ngi koy traité ci 20 000 francs pot bu ndaw bi aussi ak traitement yi muy àndal macha allah muy toujours reen yi ñu ngi koy composé ñu ngi koy jaayee ci 10 000 francs parce que ñëpp xam nañ ne macha allah traitement bi aussi à partir d'une semaine war nga commencer sentir ne am na amélioration mais durée bi ñu leen mën a wax le maximum 4 semaines lay doon nga xam ne boo ko defee di nga mën a am résultat bi nga xam ne nii di nga ko mën a constater normal ci manque de puissance sexuelle néew kattan bi nga xam ne wax nañ ne ndoxu siti bi ak hémorroïde moo koy def mais aussi rétrécissement sexe bi nga xam ne infection bi maanaam toxique bi nga xam ne ndoxu siti moom mooy permettre que nerf bi lâché wu ba nga xam ne dafay rétrécir mooy dellu waaw am na ñoo xam seen awra dafa dellu ba nga xam ne dañuy rus seen bopp yooyu mooy awra buy rétrécir am na ñoo xam ne seen taille moom lañ xeeb bëgg ko développer mu gën a am doole mais mu gën a am taille bu gudd kon nag loolu moo tax tey ñu indi leen li nga xam ne moom mooy 18 centimètres bii nga xam ne foo leen ko gis xam ne macha allah bokkut ak yeneen yi ñu wax leen composition yi nga xam ne ñu ngi ko ci def à base de graisse de bët muy ak graisse yi nga xam ne moom mooy macha allah yeew en plus ak composition poudre bi nga xam ne ñu ngi ko jëlee ba Niger
nga xam ne tey ce sont des produits naturels ak yi nga xam ne macha allah ñu ngi ko jëlee Côte d'Ivoire. di leen wax ne leen insister ci loolu ngeen xam ne li ñu bëgg mooy résultat boobu nag incha allah dañ koy garanti ci yéen pour wan leen ne leen garab yi wute nag garab yi fi doon am yépp. kon nag ñu ngi leen di delloowaat ne leen numéro bi comme ni ñu ko waxee mi ngi ci bas d'écran bi ngeen woote ci incha allah rabbi pour mun a jot seen garab. ñu ngi leen di sant di leen gërëm seen mbokk Madiodio Diagne ci beneen waxtaan yu jëm ci wàllu mbiru wér-gu-yaram wasalaam.